mbokki amateurs yi déglu leen lii bés bu mag la ci biir Tëngéej yéen waa Rufisque préparé leen ndax stade Ngalandou Diouf la ñu jëm le 21 avril 2025 ñu ànd ci nag ak jolof-jolof bi waaw waa Jolof Events indil ñu grand combat bu doy waar Yaxi Bambilor la jël daal di koy boole ak Siteu bu Faas loolu nag mooy drapeau Cheikh Mbaye président des communicateurs traditionnels ci département bu Rufisque combat spécial bi war a dox ci diggante Sox-Sox ak Bomba drapeau Dieynaba Dial présidente femme de développement du département de Rufisque combat préliminaire yi nag war a dox ci diggante Boy Joola ak Dal sa kaw bébé xarañ dina fa jàkkaarloo ak bébé waali bébé ñàgg jàkkaarloo fa ak bébé coor Oko Boy dina fa jàkkaarloo ak Fils de Baara doomu lew na jàkkaarloo fa ak Garga bu Kër Seega Boy Lay dina fa jàkkaarloo ak Zarko Malick Niang jàkkaarloo fa ak Dangote sponsor ya mu ne Général Business Ndiaye et frère Tampico King Boisson Énergie King Café Harmonia Sengraph spécialiste webmaster Diop Afia Couture mbokki lamb ji li muy rëy yëpp en direct lañu koy am ci luttetv.com muy chaîne bi njëkk ci Sénégal di def lamb kese tey Jolof Events bu tëggee day neex ndax dafa min lamb kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 21 avril ci stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej. asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax mbokk yi nga xamante ne yéen a fi daje tey si bésu open press bu champion bu yëmbal bi ñu gën koo xam si Ada Fass Junior tey nag ñu gis ni site yi bari nañ fi ñëpp ñëw ngir xool Ada Fass fan la toll si état de forme bi lu si Ada Fass fan la toll si côté mental bi Ada Fass fan la toll si côté supporter yi ak si côté wàccaay bi li may def rek mooy ma bàyyi ko mu nuyoo ak yéen mbokki internautes yi nga xamante ne yéen a ngi ñuy seetaan si Waxma TV yéen a ngi ñuy seetaan si Kéwel ak sunu xalaat TV ak ñëpp ñi nga xamante ne daal ñoom ñoo ñuy seetaan Ada ma bàyyi la nga nuyoo mbokki Sénégal ñi nga xamante ne ñoom lay seetaan actuellement. waaw raa bi maa leen nuyu ginnaaw gu ma sant yàlla di yonent bi di sant sama ñaari waajur waa di sant sama wéeru waay maam Thierno borom daal di sant ñi fi toog yëpp waa di sant waaw ay général Baye doomu nday Dame Kala ay Kanté ak ñi fi teew yëpp waa te Ada Fass indi leen fi ñëpp maa leen di sant di lay gërëm comme noonu Ada Fass mu mel ni ne tey dañoo ñëw gis la nga woote mbooloo mi yëpp ñëw fekk si la nit ñi jóge fu ne ñëw wante nag balaa may ñëw si mbooloo mi dama bëgg rek ñu tàmbalee si lenn li nga xamante ne mënuñu koo ñàkk a tàmbalee muy tiset bi nga xamante ne moom nga sol foloke ko ñu gis si koo xamante ne yaa ngi koy rendre hommage ma bëgg rek nga dellu si ma si. waaw tiset bi mooy loolu tiset bi sama doomu nday waaw Omar borom daaru moom ma ko defaral ma sol ko comme noonu waaw ñu siy rendre hommage Thiat ak Bella waaw ñoo la waaw ay doomu Sénégalais lañ comme noonu te waaw dañ fee nekkoon di dundal làmb comme noonu moo tax ñu leen di rendre hommage di leen ñaanal fu ñu nekk yaa na leen gënal fu ñu jóge ak mboolem jullit comme noonu waaw noonu demee allahumma amin léegi Ada à quelques jours du combat mel ni ne nag combat bi egsi nañ si ba noppi supporters yi waaj nañ Ada Fass waaj na yaakaar naa ne ñëpp lu leen tax a ñëw tey mooy Ada Fass état de forme bi fan la toll Ada lan nga may tontu si loolu. waaw Edy mooy loolu xel dal na wóor na sëñ Bamba bu doon suba mooy loolu. man ñaanuma de damay fokkati. waaw arbitre bu sifflé force damay fokkati li nga yor. waaw du ma tàddeel samay supporter si dërëm. waaw noonu la demee. waaw yow nag jën nga am jën bu déggoo jën yaakaar naa ne nag ku ko wax làmb ku ko wax xam ne nag mbër la mi nga xamante ne nii du may adversaire am dara te it loo ko may mu jël Ada ndax xam nga ki nga jël. waaw yow kooku. waaw adversaire la comme yeneen adversaire yi fi jaar rek c'est comme ak ñoom ay minutes sax ay secondes laa seek ak ñoom. noonu la demee. mais Ada man li may wax rek mooy Diène ñëpp xam nañ ne mbër la boo xamante ne nii jàpp ko ba egg ak moom si suuf taxul nga daan ko ndaxte nag yaram bi foo laal day bëri Ada c'est supporter ñoom ñoo la wër de. waaw Ada fan nga toll. waaw ay jàppanteeg yooyu yëpp duñ fa egg. arbitre bu sifflé dañ koy forije. waaw du yàgg dara arbitre bu sifflé dañ koy foriji comme noonu si suuf. foriji comme nan dóor mu daanu. wala aussi jàpp dallu si stade bi. Ada Fass pare nga. waaw ba bis ba laa mujj tumaloo la waroon doon sax gone yi xam nga jekk nañ. te waaw répété rek la ñu woote woon. affaire yi mujj ñoo ëpp doole. comme noonu waaw te ñoo ngi koy sant ak yàlla. waaw comme noonu bayra bi yàlla du ànd ak sunguf du ànd ak reen. waaw comme noonu. noonu la demee. loolu la kon Ada tey Diène mi nga xamante ne moo ngi toog di la déglu actuellement moom ak ay supporters am lan nga leen di wax ñoom ñi nga xamante ne jàpp na ne dañuy ñëw jàpp Ada yëkkati ba si kaw dóor wala aussi jàpp Ada dóor mu daanu lan nga leen di wax. waaw ñoom noonu lañ demee comme que nee nañ ñoom ay kulunaa lañ. waa jénk yi dof yaa ngi Kanté ngi président jénk yi comme noonu la demee ñoo ko àndee si lépp maa moom depuis feelaay la ba léegi ku xamul nag xamul noonu la demee kenn du la wax. waa jénk yi pare nañ de ñoo leen si gën a dof fuuf comme noonu.
yow Ada tey su ma la joxoon micro bi ñaata minute ngay jox Diène ñaata minute loo xamante ne Diène bu ñëwul nga fekki ko ñaata minute nga may wax. boo yow seetaan sama ñaari làmb yi jàll boo boolee ñaari matul 1 minute ñaari 19 secondes la ay 20 secondes ñaari boo leen boole sekku ma ak moom ay minutes ay secondes laa sekk ak moom arbitre wàcce na loxoom dox naa si kawam dañ koy fori si suuf ma vidé ko karop comme noonu. kon mi ngi noonu yaakaar naa ne ñoo ko dégloondoo Ada Fass mu mel ni ne pare na Ada Fass mu mel ni ne pare nga kon yaakaar naa ne kon fi mu ne nii ses supporters mën nañoo teel a préparé te ñoom ñu xam ne moom dañuy dem ndogu ji wala aussi dañuy dem njogonalu ji. waaw noonu la demee waaw di lay wax 11h waaw na fekk ñëpp daje midi bëgg nañ teel a dem esaat wóor na sëñ Bam dañoo bëgg a dem ba ñëw doog a añ comme noonu kenn du la wax waaw noonu la demee. léegi Ada lenn rek laa bëgg nu dikkal ma si tuuti muy mbooloo mi ak supporters yi ak ñi nga xamante ne nii gis nañ ne tey yow foo woote nit ñi dañuy déparé fu ne di ñëw loolu lan la sànq nee nga ma ne nekkul ren nekkul dara mais Ada lan la wax ma. waaw noonu la li ma la wax sànq la rek nee naa la bayre bi yàlla du ànd sungub du ànd ak ren yenn booy yi ñëpp ñoo ko àndee comme noonu booy bu ñu gisoon waaw may daw benn kanaara kenn du ma topp booy jàmbaar ji ñu gis may daw comme noonu loolu tax ñu topp ma comme noonu waaw te mooy loolu drapeau yëmbal bi fii laa ko teg du laal suuf loolu demee nag kenn du la wax day daw rek. loolu la yaakaar naa ne ku ma toogoon si booy yëmbali même chose laa leen di posé moom laa leen di posé moom laa leen di laaj mooy secret bi lan la secret booy yëmbali actuellement mel ni ne instant da ngeen a të actuellement da ngeen a jaaxal gars yi. waaw noonu la demee làmb yëmbal la dëkk. tey làmb booy ndaw yi ñoo ko téye te rab baa ngi rabu yëmbal bi noonu la demee kenn du la wax. booy boobu li ma koy wax bëriwul saraxam mettiwul ñaar fukk la 4 juróom la waaw noonu la demee. noonu la demee petit ngay dóor grand laay dóor six rek laay génne comme noonu. léegi voilà dégg nga loolu yow ak borom daaru dikkal ma si tuuti. waaw borom daaru mooy loolu sama premier combat mbapat waxuma la ay deuxième ay léegi nii de sama premier combat mbapat ba léegi. waaw lañ ko àndee comme noonu. wala ne combat bi dem nga seeti ko wala tamit dëggante nga ak moom si combat bi. waaw chaque jour fii la yendu ñoo ko àndee si lépp. Bamba bu ñuy génn nag bu ñuy def lépp xaaj bi ak sama doomu ndey soose ceeb bu jóob de waaw ñoom ñëpp ñooy res wàllum waaw bagage yeeg yooyu comme noonu. dama laaj Diène na ma Ada moom du bagage damay ñëw rek lijjanti ko si sens yi automatiquement dem dama bëgg nga waxaat ak moom Diène lan nga koy waajal. waaw moom na taxaw dëggal boppam rek man waaw moom bu ko neexee bu mu def dara. prix arbitre wàcce na loxoom balaak naa ko jippoo foosu te day raw rek. voilà mais côté dóor bi Ada ñu bari dañuy naan est-ce que Ada dóor bi ñor na ndax boobaak léegi Ada da nga gën a yokk si côté dóor bi yokk si côté bëre bi yokk côté doole ban côté la ñu mën a xam ne Ada kat moom la yokk. waaw ba ma jugee sama làmb jee ba ma daanee li ma leen waxoon waaw tànk yooyu laay doxee mbër bu ndaw laa si at yi mais mbër bu mag laa si at yi te heure maa ngi si tànk yooyu waaw noonu la demee damaa xamul woon waaw fan mooy sam place si làmb mais léegi xam naa fan mooy sam place si làmb waaw noonu la demee. loolu la dafa leer kon léegi yaakaar naa ne mënunoo ñàkk wax si bés bi ak aussi supporters yi naka la ñu waajalee naka la ñu war a waajalee ngir dem si bés bi. mu mel ni ñu bari ñoom ñoo ngi leen di dëkkaloo foo xamante ne dëkkoo leen fa ñi nga xamante ne dëkkoo leen fa ñenn ñi di naan dafa am ñoo xamante ne dañuy rax ci seen biir lan nga leen di wax. waaw mooy loolu gars yi di leen woo si ferkale rek waaw noonu la demee ñu ñëw direeku ba esaat comme noonu kenn du la wax waaw ñu lay woo non à la violence amul yàqalaate ñun dañuy fo comme noonu noonu la demee. sa turandoo Ada Fass nan la nekkee di waajal combat bi ndax déggante ngeen ci combat. waaw ñu ngi déggante waaw comme noonu di sant njaago bu Ada Fass waaw booyee ngi waajeeg tës yeeg lépp booy Medina yi di sant waa Abakara waaw comme noonu ñoo leen sant ñoom ñëpp di leen woo si lamb ñu waajal ko bu baax comme noonu. mel ni Ada Fass Pokola ak Ada Fass Junior dafa mel ni gars yi yéen daal yéen la ñuy dëkkal fenn loolu lan la lan ngeen di tontu gars yi nga xamante ne ñoo ngi leen di dëkkal foo xamante ne nag man gëm naa ne dëkkoo leen. waaw ñooñu seen xam-xamu bopp la ñuy wax rek ci comportement nit la ñuy gisee. waaw loolu ñoom waaw ñun xam nañ kuñ doon ñoom li ñuy wax nag loolu ñoom la seen biir ñoom nañ ko layoog yàlla comme noonu. waaw seen digganteeg seen borom la. waaw
waaw ku nekk bu demee yaa lijjanti sa bopp si sa borom. waaw mais ñun xam nañ ku ñu doon. comme noonu. léegi mënunoo ñàkk a wax si heure bi ndax heure làmb ji ñëpp xam nañ ne dafa changé ndaxte nag bu ñu nee léegi 5 heures 6 heures ñu ne làmb ji jeex na mu war a nekkoon loo xamante ne say supporters kat normalement 9 heures 10 heures war na fekk kat ñu teel a préparé dem. waaw moo tax man leen message nga leen di lancé moo tax man leen ku ndekki ñëwal bu ñu demee stade ba ñëw doog a añ. comme noonu dama leen di libéré si lu gaaw. war na sëñ Bamba. comme noonu Ada Fass nag dafa mel ni pare nga ndaxte nag yaakaar naa ne ku dégg Ada tey xam ne Ada Fass noppi na nu may def rek xanaa Ada mooy yaakaar naa ne lu nu war a waxtaan bari na wante ñëpp xam na ne da ngay soog a jóge si entraînement sonn lool ma bëgg rek jox la nga lancer message supporters yi lancer message axlu lamb lancer message ñi nga xamante ne ñoo ngi si réew mi yëpp di la supporter Ada ndax ñëpp xam na ne yow la réew mi di bëggee. waaw noonu la demee di leen woo waaw ñëpp maa lay woo non à la violence waaw ñun ñëpp dem si jàmm ñëw si jàmm ndax bëgguñu bëre ba pare di dem si police yi di wëri suñuy booy. waaw noonu la demee ñëpp ñoo leen woo si non à la violence. waaw mbayaalkat yi nag pare nañ comme noonu 200 000 ak 300 000 ñëpp a ngi si table bi comme noonu. comme noonu noonu la demee rek kenn du la wax kenn du la wax. ban message ngay tëjee ban message ngay tëjee ak sa adversaire ban message nga koy wax. calme leen waaw noonu la demee rek kenn du la wax. maa bëgg nga jàkkaarloog sa adversaire mi ngi janoo ak yow. 200 millions ci table bi kay du ko ray teg 200 millions ci table bi dañ teg rek ñu dem 200 millions ci table aja jéggi bi Ada mel ni nag dernière question laa bëgg ñu def ko mooy nga jàkkaarloog sa adversaire nii dernière loo koy wax jéen mi ngi nii janoo ak yow Ada loo koy jéen bu déggoo loo yow na nga ko téye ñaanuma saraxuma loo yow dama koy fokkati bu arbitre sifflé loolu laa am lu ma lay taxawal dëggal rek boo taxawee dëggal sa bopp dañ lay fori par force waaw noonu la demee maa ngi almu yëpp waaw noonu la demee nag di woo waaw lébu yëpp waaw maa leen woo tudd lébu yi nekk Dakar yëpp fukki pénc ak ñaari waaw maa leen woo ñu jàppale ma si lamb ji bu baax waaw ma jàpp Mamadou Alpha Diallo daan ko jël bu rëy comme noonu. jaajëf kontaan nañu. waaw di woo waa Fora waaw waa Samsam Maam Cheikh waaw Maam Cheikh borom jeeñ bi waaw maa ngi lay woo bu waaw nga jàpp si lamb ji bu baax yow ñoo ko àndee si lépp waaw borom Samsam di woo waa ginnaaw raay waaw waa Gétoo comme noonu maa ngi jël nuyoo bi di ko teg si loxo Ahmed Bamba waaw mu régeseel ma foofu yëpp di sant Dame Kara maa ngi koy sant bu baax Dame Kara moo ngi jàpp sama kéréel boobu ba léegi ak général Baye maa ngi koy sant bu baax ak tiktokeur yi nekk yëmbal yëpp war na sëñ Bamba xarañ bu buubaa tamit waaw day sonn si man comme na fu nekk dugal na ma fa war na Seydina Muhammad ay Adja Fall Alaaji Sall waaw ñoom ñëpp Seeka Traoré Pape Neymar Juma Pape Modou Dame Seras waaw Ahmed Seras ñoom ñëpp maa leen woo si lamb ñu jàppaleen ma war na sëñ Bamba waaw Anta Ndiaye tamit maa lay woo si lamb bu baax yàlla ngi yàlla Ndakaaru yi mbapat la ba léegi war na Seydina Muhammad kenn du la wax ñoo ko àndee si lépp waaw noonu lay di sant wax jéegi bi li nga waral dañuy gas ba mu xóot def si seen ak birig ñaxa day dara jàmm nga amul bandi di yóbbu leen dëgg waaw maa ngi woo Sidi Bara borom mixa waaw borom këri sedi maa lay woowaat si lamb ji bu baax Zé tamit doomu nday Sidi Bara waaw maa lay woo nga jàppale ma si ticket bu baax waaw man ñaanuma dërëm wàññi leen booy ticket yi rek waaw di sant tamit Mbaye Niass di la woowaat si lamb ji waaw kalaamu police tamit waaw boobu ba léegi waaw yaa ngay jàpp ma naal waaw ñëpp waaw képp kuy jàppale Ada Fass ay jumaak ñëpp maa leen sant di la gërëm ngeen gën maa jàppale gaan waaw du yàgg dara wóor na sëñ Bamba du yàgg dara li ñett mbëri di xëccoo laa wax waaw dama koy indi yëmbal te du yàgg dara wóor na sëñ Bamba. rendez-vous lundi bu soobee yàlla. waaw lundi dañ fiy dajawaat comme noonu ragase ba mool yóbbu ma jantal maala borom ciki waaw maa lay sant nga jàppale ma si laamu ji baax Mor Mbaye maa lay woo si ticket yi sayel téel tamit jàpp na si ticket yeeg lépp
waaw di la wax nga gën a jàpp si làmb ji di sant sama doomu nday Sigil ak yaayam waaw ak Poutine ak yaayam ak ñoom Talfa fii de Leuz ak ñëpp waaw di sant yëmbal manee bi yëpp di sant sama nijaay Ismaïla ak sama nijaay Mool waaw ak sama nijaay Alaaji di sant sama maam tamit waaw maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér maa ngi sant ñëpp waaw noonu la demee ku ma yëg ma yëg la ku ma yëgul yëguma la di sant Pape Bey comme noonu la demee nag waaw Pape Bey waaw jeune teel Pape Bey maa lay woo si lamb ji nga jàppale mu baax lamb ji spécial la dama kaa soxla woo na sëñ Bam di woo yëmbal yëpp nañ ma génn jàppale ragalu ma fu ma jëm waaw Malika benn balaa ñëpp maa leen waaw maa ngi woo ñëpp daal boo limee da ngay juum waaw noonu la waaw loon DG borom mbaaw tamit maa lay woo si lamb ji nga jàppale ma ak Njaay DG waaw comme noonu kenn la wax day daw Njaay DG ngi waaw tiktokeur yëmbal yëpp maa leen sant di la gërëm woo na seen naa ma ak sama papa Thiel bu Diop de waaw ñëpp maa leen sant di la gërëm ay soose ñëpp maa leen ay Baba Sall ñëpp maa leen sant di la gërëm waaw waa Sigori tamit waa Sigori maa leen sant di gërëm di jël nuyoo bi di nga teg si loxo Abdou Kaw woo na seen naaw sama nijaay pàcc bu tamit sama nijaay si ko 205 boobu ba léegi day sonn sama carrière woo na seen naaw waaw sama nijaay si la 205 laa waaw du boobu léegi day sonn sama carrière waaw maa koy sant di ko ñaanal lu mu bëgg si àddunaam yàlla na ko am waaw sa papa Diop doo tamit waaw di la ñaanal Diop doo tamit maa ngay woo si tike yi nga gën maa jàppale waaw yow sa papa nga comme noonu gaan waaw te yow lañ am nga jàppale ñu si tike yi waaw di sant waaw géejawaay gi yëpp tamit maa leen sant di sant boo limee da ngay juum waaw daam si ñoom tamit waaw maa ngay félicité comme noonu coox fi ni feeri yow damal almiñoo yi damal comme noonu waaw ak sama papa moom kosu tamit maa ngay sant di ko gërëm moo ngi jàpp sama carrière bu baax waaw comme noonu waaw